asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sénégal ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew. ànd sàmm jikko yi ñoo dellusiwaatoon di leen yeesal seen kóllëre ak yéen di leen xamal rek ni dimanche 26 novembre 2023 dajewoon nañ ci ndakaaru ngir sampaat njiit lu bees ginnaaw bi nga xamee ni Serigne Babacar Mboup yowoon na ko lu toll ci juróomi at ci yorin wu rafet teg ko ci xam-xam teg ko ci xel ak yar waaye boole kook di nit ku teey di nit ku disponible di nit koo xam ni ku xam ay responsabilité am la waaye di ku modeste ba ñu bari sax daan ko woowee imam Ababacar Mboup kooku nag moo nekk ci ay yeneen yitte ñu koy ñaanal suñu borom defal ko ci lu kawe njortam yorin wu rafet woowu mu ko yoroon moom lañ doon nag yeesal démb ba tabb ki nga xam ni moom la ñuy wax imam Ababacar Sylla mooy coordinateur bi nga xam ni léegi moo jiite ànd sàmm jikko yi. xam nañ ni nag naka jekk yéen a ngi daan ànd ak waa ànd sàmm jikko yi di leen jàppale ci seen xel waaye di leen jàppale ci seen i xalaat kon ba tey jii ñu ngi leen di tàllalaat loxo di leen xamal ni liggéey bi fa mu nekkoon ba tey ma nga fa te bëgg nañ ko yóbbu fu ko gën a kawe incha allahu kon waa ànd sàmm jikko yi ñoo leen doon ziyaara di leen xamal ni seen njiit lu bees li mooy imam Ababacar Sylla di ñaan ngeen ñaanal ko sunu borom defal ko tawfiq ba fi mu yéenee àggale liggéey bi mu am ci lu kawe njortam kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.